espoir mi ngi tàmbalee bëri ci réew mi est-ce que duñ ko méngaleeg li ñenn ñi bokk société civile yi di wax ni tentative de musellement la. waaw quelque part y a une tentative de musulman parce que man yaakaar naa ne bu ñu genre affaire yi ni bu amee li ñuy xamle moom te maanaam y a une procédure à suivre bu doon si noonu dañoo defoon mise en demeure Pape Ndiaye obtempéré wuyu paalewul ah bu dee mu ne délit bi mu ne ko jàpp mais ñëw li am na yow saisir correct defoo mise en demeure defoo rectificatif defoo démenti defoo dara nga jàpp ko fas yéene na ko dugg ci kaso bi loolu moom lu garaaw la lu ñaaw la. Alors, Ibrahima Lissa Faye, rapidement en français, Papa Ndiaye, journaliste à Walf TV, a été placé en position de garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles et outrage à magistrat. Quel est votre commentaire? Bon, mon commentaire, c'est que je suis vraiment déboussolé et j'ai peur pour notre démocratie, pour notre pays, parce qu'aujourd'hui, il est très facile de mettre quelqu'un en prison. Et Pape Ndiaye est aujourd'hui retenu dans les liens de la prévention parce qu'il a tenu des allégations que la magistrature, que l'État du Sénégal a jugé mensongères et qui aujourd'hui lui ont valu cette position de garde à vue. Et ce matin, quand même, quand nous l'accompagnions à la sûreté urbaine, nous pensions en tout cas qu'il allait ressortir et nous l'avons attendu jusqu'à 14 heures. Quand l'avocat est sorti, on s'est parlé et quand même, là, j'ai commencé à avoir peur et je me suis dit, ça sent pas vraiment bon. Et nous qui étions là-bas, vraiment, nous étions un peu peinés. Nous étions un peu peinés parce que nous savions en tout cas que la magistrature avait décidé de sévir et que quelque part, il allait être placé en garde à vue. Maintenant, c'est une garde à vue. Nous allons essayer de nous battre pour qu'il ne soit pas placé sous mandat de dépôt. Et surtout, aussi dire que ce soit la magistrature, que ce soit le garde du Sénégal, avait la possibilité, selon les procédures journalistiques, de faire un démenti ou une mise en demeure. Au pire des cas, de saisir le correct, qui est notre tribunal des faits, que nous reconnaissons et qui font quand même un travail très remarquable. Et en ce moment-là, si effectivement il a fauté, mais il allait être sévèrement puni. C'est clair. Mais ils ont décidé de judiciariser le dossier, et ce qui n'est pas du tout souhaitable. Et surtout au moment où nous sommes engagés dans les assises nationales des médias, nous avons fini de travailler sur le document et nous prévoyons en tout cas de lancer les assises le 21 mars. Tout est fin prêt pour ça et nous, dès la semaine prochaine déjà, les courriers vont partir. Et ça vient encore nous distraire, ça vient encore vraiment, disons, mettre du sable dans le couscous des hommes. Et c'est pas bien. Alors, on est une démocratie mature et je pense quand même des questions comme ça, c'est la concertation. Il faut vraiment aussi une démarche plus humaniste, quoi. D'accord. Alors, Ibrahima Lissa Faye, nous l'avons évoqué tout à l'heure, depuis quelques mois, il y a plusieurs arrestations de journalistes. Peut-on parler de tentative de musellement? Et bien entendu. En fait, effectivement, on pense effectivement que c'est une tentative de musellement, d'intimidation, parce qu'il y a des voies de recours qui sont permis et qui sont autorisées. Et malheureusement, ni la magistrature ni l'État du Sénégal n'a pas voulu suivre cela. Eux, ils ont tracé leur voie. C'est quoi? C'est, disons, l'amener devant la justice. Et bon, malheureusement, c'est comme ils ont la même mise sur aussi la justice, parce que les magistrats, c'est eux qui jugent, c'est eux qui sont au parquet, et donc ça ne peut pas sentir bon. Ça peut pas sentir bon. Maintenant, nous, à notre niveau, au niveau de la CAP, on se parle depuis qu'on a reçu l'information et que j'ai raccroché tout à l'heure avec Bamba Kassé. Et là, nous sommes en train de préparer un communiqué que nous allons sortir et nous ferons les démarches nécessaires aussi pour qu'il soit libéré. Merci à vous, Ibrahima Lissa Faye. Je vous en prie.
Ibrahima Lissa Faye, je rappelle que vous êtes le président de l'APEL, l'association de la presse en ligne. Vous êtes aussi membre de la coordination des associations de presse. Merci pour votre témoignage, pour votre commentaire mbokk yi ñu koy fàttali suñu naataango bi Papa Ndiaye jamono ji moom moo nekk si garde à vue. Ndax dañ koy toppee lu jëm si diffusion de fausses nouvelles waaye tamit outrage à magistrat di jëyu ñu ànd ak seeti Moustapha Diop directeur bu Walf TV ak Walf FM mu indi ay kàddoom ci li nga xamante ni moom moo dal suñu naataango jamono ji Issa Tine. jërëjëf Assane Gueye ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Walf FM ak sunu ay différentes plateformes wax nga ko mu di ñaareelu yoon nag ñu di ko teg yoxo moom taskatu xibaar boobulee di Pape Ndiaye nga xam ne nag bëri na ay mbir yoo xam ne moom la ñu wax ngàllu ko ci ndoddam di ko toppee ni ki tey jii ci suba gi nag ginnaaw bu mu demee wuy ji ndax sànq sax yaa ngi koy rappelé ci li nga xam ne sax foofu la doore ak lan moo waral ñu daal di koy teg yoxo jamono ji nag ñu daal di koy yóbbu maanaam daal denc ko xamaguñ nag fan la mbir yi di mujj en tout cas daal ci kanam tuuti dinañ ci am lu gën a leer Assane Gueye. ci kanam tuuti Issa Tine nañ jéem a ànd ak sax ki nga xamante ne moo koy layool di maître Moussa Sarr ngir mu indil ñu moom it li nga xamante ne mooy xibaar yi mu jot a am ci mbir mi waaye ta loolu dañuy dem seeti ji Moustapha Diop ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. alors Moustapha yow yaay directeur bu Walf TV bu Walf FM Pape Ndiaye di liggéey ci Walf TV jamono ji mi ngi ci nar a fanaan ci commissariat central lan nga ñu si mën a wax. alors liñ ci mën a wax rek ginnaaw bi ñu nuyoo Sénégal yi ñuy déglu yëpp mooy yendoo lu ñu metti quand même parce que maa ngi koy wax ci suba démb ci guddi man mi sama bopp la ñu indil convocation bi timis di jot wax ne Pape Ndiaye la ñu soxla mu wuy si leen bañ ko waxee nag waxuñu ñu lan moo tax ñu soxla Pape Ndiaye wuy si leen mais li ma waxoon rek mooy Pape Ndiaye du sàcc du violeur du détourneur du dara journaliste la buy def métier am donc su ko yoonu Sénégal convoqué naturellement dafay dem wuy ji et c'est ce qu'il a fait ce matin ba léegi nii laa dégg ñu ne ma placé dañ ko en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles ak outrage à magistrat li ma ci bëgg a wax rek moo di ne ñun métier am tas xibaar la ñuy def métier am tas xibaar dafa am ay yoonam Pape Ndiaye chroniqueur judiciaire la xam tribunal bu baax yàgg faa dem di fa gëstu ay information su gëstoo information ba yaakaar ne lii lu wér la mu wax ko su fekkee ni ñu concerné dañoo jàpp ne wérul dafa am voie yoo xam ne moo gën a yomb fuuf pour lijjanti mbir moom mais suñ ko convoqué ñu ne ñu placé dañ ko en garde à vue day ci fàttali rek li nga xam ne moom moo daroon ci kaw suñu beneen naataangoo muy Pape Alé Niang mu mel ne dañu nekk yoon boo xam ne xëy na yéene ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi mooy fexe ba li tubaab di wax voix discordante maanaam képp koo xam ne da ngay wax loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom lañ bëgg nga wax wala nga yor sa bët di xool koo xam ne bokkul ak li ñu bëgg nga xool ko yu mel nii du ñàkk mu dab la mais nag li ñu ci rassuré moo di ne ku xam Pape Ndiaye xam ne ci sérénité bu mat sëkk la nekk man je lui ai parlé hier nuit tey ci suba am na ay nouvelle am mais li ma mën a wax ne ci sérénité bu mat sëkk parfois même si yàlla moom il prend avec le sourire mais ñun am na lu ñu metti ñun ñi nga xam ne ñoo liggéey ak moom parce que bu ñu sañoon kenn ci ñun ñu traversé difficulté bi gën a ndaw rawatina nag ñëw tey jii mi ngi takk dere ca commissariat central et que bañ a fanaan yi ci njaboot et que leneen sax mën na fekk ñu bëgg rek Assane wax les autorités du Sénégal te ni il faut qu'on revienne un peu à la sérénité mooy lan mooy Sénégal dafa am ay journalistes yu fi nekk di def seenub liggéey yenn saa yi mu baax te nañ bëggee noonu mu baaxe ko yenn saa yi moom ay rëq-rëq yoo xam ne yu yomb corriger la mais ni nga xam ne noonu lañ bëgg a defee ak taskatu xibaar yi jàppoon nañ ci Pape ñaa bu yàggul fi Walfadjri am fi suñu ay rakk yoo xam ne dañoo demoon buntu kër Ousmane Sonko ak yi jàpp leen keroog bu dul woon ñoom Ibrahima Lissa Faye mi ngay dégg léegi commissariat bu jëppal la ñuy fanaan yooyu buñ fa àggee ci métier ci réew moo xam ne réewum liberté la réewum liberté d'expression la réewum démocratie la dafay jar tous les confrères la famille de la presse ñu jóg taxaw pour xamal nguuru Sénégal te ni fii ñu bëgg a jaar ak taskatu xibaar yi c'est pas ça la solution
donc encore une fois ma koy répété li nga xam ne moom moo dal ci kaw Pape Ndiaye ñun lu ñu métti la lu ñu naqari la mais connaissant Pape Ndiaye xam nañ ne il a li nga wax sax l'os assez dur pour mën a supporter lépp loo xam ne da koo traversé ci métier mais du tee li nga xam ne moom mooy la direction de Walfadjri li ko ci war a def mu def ko ci ba mu mat sëkk mooy taxawu ko comme ni mu waree avec tout ce qu'il faut pour mener le combat judiciaire. am na ci loo xam ne nag combat la boo xam ne ñun confrères yi ak consoeurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk dans la famille de la presse muy taskatu xibaar muy même les défenseurs des droits de l'homme ñun ñooy ànd mëneenoo ko parce que dañoo jàpp rek li ma ko waxee woon ci Pape Alé Niang te ni journaliste bu mu mënti doon commissariat wala prison du place am te incha allah rabbi on va mener ce combat là pour que Pape Ndiaye mën a dellu ci njabootam te ni mu gën a gaawee. Alors Moustapha, Pape Ndiaye risque de passer la nuit au commissariat central. Il est en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles et outrage à magistrat. Quelle est la position de la direction? Non mais la position de la direction wax naa ko sànq mooy ñun. En français on a une totale confiance en Pape Ndiaye. Journaliste la boo xam ne. Moustapha domaine bi muy traité. Oui. Moustapha. En français? Alors non, je disais que nous, de Walf, la direction, on a une totale confiance en Pape Ndiaye. Pour une bonne et simple raison. C'est que d'abord, Pape Ndiaye est un chroniqueur judiciaire qui connaît la matière avec laquelle il travaille. Il connaît le milieu judiciaire mieux que peut-être les acteurs de ce milieu-là. Mieux, Pape Ndiaye n'est pas un jeune journaliste. Il a fait une longue carrière. Il a été chef de desk à Walf Quotidien. Il est actuellement chef de desk à Walf TV. Donc, nous, ce que nous pouvons faire au niveau de la direction, c'est avoir une totale confiance en lui et continuer à le soutenir. Jusqu'à ce qu'on nous prouve que ce qu'il a dit est une fausse nouvelle. Jusqu'à ce qu'on nous prouve que ce qu'il a dit est un outrage à magistrat. Parce que là, on est au début de l'enquête. Il y a des faits qui sont évoqués contre lui, mais qui jusqu'ici ne sont pas prouvés. Ce que je voulais également dire, c'est que la direction de Walfadjri va faire tout ce qui est à son pouvoir pour que Pape Ndiaye puisse retrouver sa famille très rapidement. C'est-à-dire que les avocats de la boîte seront mobilisés pour le défendre, mais le combat qui doit être mené par ses confrères et consoeurs de Walfadjri, mais également des autres organes de presse, parce que moi je considère que c'est une unique famille, cette presse-là va se lever pour mener le combat. On l'avait fait avec Pape Alé Niang. On l'a fait quand le groupe Walfadjri a vu son signal suspendu par le CNRA. On l'a fait notamment avec Ibrahima Lissa Faye quand certains de nos jeunes confrères avaient été interpellés et conduits au commissariat de Dieuppeul lors des manifestations devant la maison de l'opposant Ousmane Sonko. Donc ça, c'est un combat naturel que la presse va mener parce que nous considérons simplement qu'il faut que le gouvernement du Sénégal, que les autres pays reviennent à la vérité pour qu'on comprenne que les journalistes ne sont pas des opposants, nous ne sommes pas des acteurs politiques. On ne mène pas un combat politique, nous sommes en train de faire notre travail. Tout ce que nous demandons, c'est qu'on nous laisse faire notre travail. Merci à vous, Moustapha. Je vous en prie. Moustapha Diop, directeur de Walf TV et Walf FM. Pape Sané fekk si nañu si studio bi Pape nuyu naa la. maa ngi lay fay Assane nuyu également Issa et sunuy auditeurs ak téléspectateurs. Alors un des deux papes du lundi tey bu ñu mooy dina fanaan commissariat central ban jàngat nga ci am jamono ji. Bon mbetteel déjà au-delà mbetteel bi naqar dans la mesure où su ma gisee un peu li ñu koy toppee je me dis que ce pays commence à devenir extrêmement dangereux dans la mesure où li ñuy wax noonu mooy outrage à magistrat. Et diffusion de fausses nouvelles. waaw gisaguma ban magistrat la outragé dans ses propos. Diffusion de fausses nouvelles je crois que tey jii li nécessaire woon li intéressé woon Sénégalais yi mooy que ñi koy toppee diffusion de fausses nouvelles ñu firndeel ni que Pape Ndiaye la mu wax du dëgg mais du càggeen ni que téye ko mooy solution bi mais Issa Assane je crois plutôt que là c'est dans une logique bi nga xam ne gannaaw bi ñu fi coupé signalu Walf ba kii di directeur président wu CNRA ne woon bu beneen yoonatee dañuy retirer carrément la licence. Je crois que c'est cette logique là qui est en train d'être menée mais de manière beaucoup plus sournoise. Je donne un exemple. Tout à l'heure
alors que dama ñëw di seet si Pape Ndiaye je rencontre un fonctionnaire de police di ko laaj fan laa mën a gis Pape Ndiaye mu ne ma ah bon tu oses venir là tu n'as pas encore été arrêté mais c'est-à-dire moi je me dis que qu'est-ce que ça veut dire? non voilà parce que ces gens nous voient nous à travers la télé ou la radio comme des ennemis ou bien comme des gens yi nga xam ne nuisibles à la société mais c'est-à-dire j'ai dit au monsieur mais attendez là vous êtes dans un commissariat un lieu public moi citoyen je demande après un confrère mu ne ko mais c'est extrêmement grave ce pays mu ne ma ah qu'est-ce qui est grave vous croyez ngeen toog ci télé bi di wax c'est moins grave que ça je dis non c'est-à-dire donc pour te dire que si même il y a quelque chose qu'on reproche à Pape ce qui n'est pas du tout évident parce que li ñuy wax ni même ces avocats qui étaient sur place espéraient après heure juma parce que dañ ko entendre ba heure juma ñu jël pause bon mais jël pause boobu ñun ñëpp on savait que c'était pour jël ay instructions ci kaw voilà il fallait ñu xool ci kaw est-ce que y avait assez de charge ou bien lan nañ ci mën a greffer lan nañ ci mën a yokk wala lan nañ mën a inventer donc voilà un peu là où on est dans ce pays-là donc tey jii l'exception au niveau de la presse c'est que tu sois en liberté loolu mooy exception bi actuellement c'est-à-dire un journaliste en prison léegi c'est devenu une règle dans ce pays-là alors si en 2023 au Sénégal après tous ces combats-là qu'on en arrive à ça Assane je suis désolé pour la jeune génération quoi. D'accord alors Issa Tine ñu dem jëli ji maître Moussa Sarr ma bàyyi la. oui maître Moussa Sarr ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. maître Moussa Sarr ñu dégg ne seen client bi nga xam ne yéen a koy défendre mu di Pape Ndiaye dañ ko daal di teg yoxo ana lan nga ñu mën a jox ci ay xibaar jamono ji ci li nga xam ne moo di ab ay mbiram. waaw li nga mën a wax moom du bari comme na ngeen ko xamee xam nga enquête préliminaire dafa am lu ko muur moo di secret de l'enquête préliminaire comme secret de l'instruction. li may mën a wax daal fii ñu toll moo di ne déglu nañ ko placé nañ ko en garde à vue en début d'après-midi ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles moo di ne dafa tasaare ay xibaar yoo xam ne du dëgg dañ koy toppee aussi outrage à magistrat mooy dafa wax bu ñàkk teggin jëmale ko ci ab àttekat donc loolu lañ ci mën a wax pour le moment. li ci des on verra les heures à suivre ndax dana amaat yeneen développement. mais man Moussa Sarr mu di ay arrestation yoo xam ne sax fan yi ñi ngi koy gis Pape Ndiaye bile mooy ñaareel bu yoon en tant que taskatu xibaar sans sax ñu dugg ci dossier bi ban jàngat nga ciy def en tant que avocat. waaw question bi nga posé c'est pas lié au dossier. li ñu seetlu mooy depuis plusieurs mois dafa am benn spirale d'arrestation arbitraire. La preuve, moi, en 45 jours, je suis intervenu dans le cadre de ce que j'appelle, ou ce que nous appelons, nous, avocats, défense de principe. Ay jeunes Sénégalais, ils nous ont arrêtés. Dans un premier temps, ils étaient au nombre de 3, après 12, après 31, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen yóbbu ci ay cabinet d'instruction. Li ñu seetlu daal mooy réewu Sénégal, la liberté d'expression, la liberté de manifester, daf fi sooxe lool képp ku bëgg a exercer droit citoyen yooyu droit constitutionnel yooyu mu di la liberté de manifester exercer ta liberté d'expression exercer ta liberté d'opinion seetlu nañ ne depuis quelques mois mbir mi tar na tar goo xam ne képp koo xam ne rek wax nga loo xam ne neexul waa nguur gi rek daanaka jàpp nañ la yóbbu la ci cabinet d'instruction tey la téye négandeku mbaa ñu yóbbu la flagrant délit pour participation à une manifestation autorisée loolu ñu koy ñaawlu parce que dans une démocratie jaaduwul ñuy arrêter ay citoyens parce que exprimer seen liberté d'opinion ou parce que dañu bëgg a exprimer seen ay droits civiques seen ay droits politiques pour fësal ko. Voilà. Maître Moussa Sarr, un petit résumé en français. Votre client Pape Ndiaye a été arrêté et placé en garde à vue. Que peut-on retenir de cette affaire? Bon, comme vous le savez, nous sommes dans la phase de l'enquête préliminaire qui est couverte du secret de l'enquête. Donc, je ne pourrais pas parler de l'enquête proprement dite. Par contre, je peux dire que Pape Ndiaye a été convoqué hier, entendu ce matin, et il vient d'être placé en position de garde à vue en début d'après-midi pour diffusion de fausses nouvelles et outrage à magistrat.
Maître Moussa Sarr, ces temps-ci, on note des arrestations tous azimuts des Sénégalais pour souvent des délits d'opinion. En tant que citoyen, sans rentrer dans le dossier Pape Ndiaye, quel avis avez-vous sur ces affaires? Bon, écoutez, moi, ça fait déjà plusieurs mois dans le cadre de ce que nous, les avocats, nous appelons la défense de principe. Nous intervenons régulièrement au niveau des juridictions, soit devant les cabinets d'instruction, soit devant le tribunal départemental, où des citoyens sont poursuivis pour avoir exprimé leur liberté d'opinion, leur liberté d'expression, ou ont voulu exercer leur liberté de manifester. D'autres fois, ils ont fait l'objet d'une arrestation préventive. Nous le dénonçons. C'est inacceptable dans un état de droit, dans une démocratie, qu'on ne permette pas aux citoyens d'exercer des droits constitutionnels qui leur sont conférés. Je pense que ces droits conférés aux citoyens ne font que fortifier la démocratie. Mais nous constatons qu'au niveau de l'État, ils sont extrêmement frileux. Et aujourd'hui, il y a une vague d'arrestations qui s'abat sur les citoyens depuis plusieurs mois. Nous le dénonçons. Cela est inacceptable et inadmissible dans un état de droit. Il faut que l'État du Sénégal arrête de judiciariser le débat public ou le débat politique. Laissez les citoyens s'exprimer librement et s'ils ne sont pas d'accord sur leurs idées, mais d'exprimer des idées contraires. Et c'est la contradiction des idées qui fortifie la démocratie, ou la démocratie se nourrit de cette contradiction des idées. Nous déplorons cette situation-là et je pense qu'il est temps que l'État, et plus particulièrement le parquet, arrête cette démarche, n'est-ce pas, d'arrestation qui est contre-productive et qui ne fait que fragiliser notre démocratie. Merci à vous, Maître Moussa Sarr. Je rappelle que vous êtes avocat de Pape Ndiaye qui vient d'être arrêté et placé en garde à vue. Pape Sané, ñu bàyyi la nga wéyal sànq yaa ngi woon ci mbir yi ndax doon na xibaar boo xam ne xëy na sax yaa ñu koy njëkk a jot ngay wax ne aussi am na ci ñoo xam ne déjà ba nga demee ak liñ la doon yëkkati ci ay kàddu di la ko laaj pourquoi nga kon ñëw nga fi loolu déjà ci réew boo xam ne démocratie la ñu wax est-ce que loolu sax xel mën na ko nangu quand même nit di ko wax un citoyen sénégalais boo xam ne il a le droit de s'exprimer librement. waaw Issa moo tax ma ne la man affaire bi moo tax ma ne sànq mbetteel bi ma ci am enfin pas mbetteel quoi mais bu ma déggee propos yooyu nit ki nga xam ne il est censé représenter la loi, nekk un auxiliaire de la justice, mën a tenir de tels propos je me suis dit que donc là ku ci nekk ci ñun ñi mooy que lañ lay message ba nga xam ne moom lañ lay jox mooy defaral sa xaw ma nuñ koy waxee sa saag wala sa walis ba nga xam ne buñ la naree yóbbu Rebeuss wala fële nu mu tudd fële Sébikotane nga voilà fekk la nga pare. Mais je dis encore une fois Issa tey cette arrestation de Pape Ndiaye il faut que me préciser ko également bu weesoo cet incident là très sincèrement j'ai vu des fonctionnaires de police extrêmement corrects wuuteeg keroog la première fois ba ñu fa arrêté Pape Ndiaye c'est-à-dire bi yoon moom c'était des gens extrêmement corrects qui étaient là qui ont fait leur travail correctement. Ça c'est un témoignage bi nga xam ne il faut que ñu wax ko. Mais bu weesoo incident boobu mën a wax cet individu que je taxe d'énergumène tey je crois que le ton qui est donné mooy que dans ce pays c'est-à-dire si tu exerces la profession de journaliste soo bëggee am jàmm mooy ñi nekk fii ci nguur gi de leen ragal seen gannaaw loolu nag je crois que mënuñu avec des aînés yu mel ni Babacar Sine Doudou Sine Sidi Lamine Niass, Babacar Touré, Chérif El Walid Sey et tous ceux-là qui se sont battus ba tey jii presse bi tollu fii ñun fa ñu toll nii nous ne devons pas de prêter le flambeau mooy maanaam ce flambeau là war ko jox ñii nga xam ne ñoo war a topp ci ñun ce n'est pas ci ñun ñii le flambeau boobu war a roter c'est-à-dire qu'on doit se mettre debout comme un seul homme pour faire justement face à cette dérive-là. Parce que lii nii Issa ce n'est rien d'autre qu'une dérive, ce n'est rien d'autre que de l'intimidation. Parce que chaque jour ci télé yi ak ci rajo yi ci journaux yi nga gis ci des propos ya nga xam ne bu doon rek dañuy wax ay atteintes ki ay manquements mun nañ ci wax. Mais je crois que encore comme je l'ai dit dans mon propos liminaire mooy que ça prouve nettement que
lii nga xam ne Babacar Diagne waxoon na ko ci retirer licence su Walf kooku maanaam wax la ba nga xam ne ca berkel ga la ko déggee loolu nag mu déggee ci berkel ga moom nañ nekk di teg di ko façonner d'une autre façon beaucoup plus sournoise mooy tey c'est le tour de Pape Ndiaye demain ça peut être mon tour demain ça peut être le tour de quelqu'un d'autre en fait pour dire vrai je crois que seen seule obsession mooy Walfadjri sa ligne éditoriale ñu xool nuñ koy faagaagalee quoi. yaa ngi wax Walfadjri mais est-ce que même mënuñu jàll sax ci la presse de manière générale bu fekkente ne mën nañ ko tuddee tentative de musulman gisoon nañ ko ak Pape Alé Niang nga xam ne tegoon nañ ko fi yoxoo ay médias yoo xam ne daggoon nañ seen ay signal avant même li nga xam ne moom mujjee xew ak Walfadjri boobu Walfadjri ci la bokkoon bii ñu jàppaat ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye est-ce que mën nañ ko tuddee tentative de musulman de la presse de manière générale Pape Sané. mais xam nga déjà ci arrestation Pape Alé heureusement ou malheureusement ou heureusement ça a permis au moins une chose mooy que dans la presse ñu xam ne que tey jii benn noonu nañu am mooy ki ñuy wax le monstre boobu wan na sénégalais yi wan presse bi ne que moom décidé wul bàyyi sénégalais yi ñu exercer librement seeni droit tey jii dama jàppoon ne nag ci mbirum Pape Alé bi waroon nañu permettre ñu gën a dafaru gën a serrer les rangs pour que yi ni même bu dee dana am mais dana fekk ñu nekk ñu nekk un bloc mais alors, bon Pape moom lay dagg sax ndax Pape Alé moom ngay tudd daanaka moom la ñu am ci ligne bi Pape Alé ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax di nuyu waa Walf yëpp di leen masawu tamit ci li nga xam ne yat bi dal na leen comme li may wax bi nga xam ne du mooy kenn fi mu nekk nii tey ñu ngi woon commissariat pour apporter suñu soutien à notre confrère Pape Ndiaye mais ak li ci xew yëpp daal doy na waar donc parce que nous pensons que à l'heure actuelle li ma leen waxoon rek bañ muy wax ne nous menons un combat de principe pour la libération de Pape Alé maanaam mën nga bañ a d'accord moom mais da nga koy def pour liberté de la presse ma leen wax ne leen li ma gis nii fii ba keroog ñuy dem ci élection présidentielle 2024 toutes les personnes yi nga xam ne jàpp na ne c'est des empêcheurs de tourner en rond dina leen jéem a faagaagal dama lay wax fii tey jii ne leen ñoom poste sax dañ koy xool nga posté sa page Facebook sax dañ koy léegi xool pour xool lan fan lañ ci mën a langaama pour jàpp la donc li dal Pape Ndiaye li mu requiert mooy rek ñun ñëpp ñu jóg aussi mobiliser wu vraiment nekk un bloc parce que nit di nga toog lenn dal la nga ne waaw kooku dafa bëri wax li muy jël ay position di wax ak yi moo tax vraiment c'est bien pour lui te boobu xamoo ne bu jógee ci kooku boo deful ndànk ci yow lay dal donc man damay wax ne je lance un appel à la presse je n'ai jamais dit que la presse n'a pas fait un bloc mais dañoo war a gën a nekk un bloc solide ñu bañ di jaxase ñu bañ ñii di féete fii wala di ñii di féete fii wala ñi nga xam ne gëm nañ combat bi pour défendre la corporation la liberté d'expression ñun ñu ànd xam nan la ñuy def ban stratégie la ñuy teg pour lan pour suñu ko parce que clair gis nga tey ba ñu suspendre seen audition bi ba pare ba ñuy génn ba ñuy waxtaan ak kii bi nee naa leen li ma gis nii ak diffusion de fausses nouvelles bu ñu ko ci dugal bu deful ndànk ngeen ko téye en garde à vue parce que dal na ma bu ba pare bu la yóbbu le juge à les mains liées boo deful ndànk mandat de dépôt nga jël donc rek yooyu dafa man jàpp naa ne réew mi dañoo soxla apaisement barki dem moo Ndiaye Walfadjri mi ngi génn ci loo xam ne dafa métti 7 jours ñu dagg sa chaîne 7 jours et puis on est la risée du monde man ba ma génnee ba tey jii dama ne la du ma toog bés boo xam ne tooguma jot téléphone ay ñu nekk bitim réew
ay nekk ci corporation wala ay association de presse wala ay nekk ci ay kuréel di ma laaj mais qu'est-ce qui se passe quel est le problème de la démocratie au Sénégal daanaka loolu laay yendoo di expliquer ñu ne ma nous on comprend plus ce qui se passe au Sénégal ma ne leen voilà les faits donc ñuy wax man xam nga man nee naa leen man sama problème ma ko jàllale bërki Dembo Ndiaye lañ ma xaj na ma du ma jox sa passeport man awma ci problème nee naa leen dinaa toog fii Sénégal ba 2024 pour di ngeen ma tôt ou tard passeport bi dinaa jot wala ma wuti beneen passeport mais tey jii nga ñëw tegaat lii Pape Ndiaye c'est vraiment quelqu'un qui fait son boulot vraiment je pense que correctement dama leen wax fii ba ma mujjee ñëw Walfadjri nee naa leen émission balance c'est l'émission la plus suivie en prison et il faut se poser la question pourquoi parce que prisonniers yi dañoo gis seen bopp ci émission bi lu tax ñu gis seen bopp ci émission bi parce que dafa am nga boo duggee ci biir kaso bi sa yaram day daw da ngay gis ay xale yoo xam ne liñ leen teg dafay jéggi dayoo sax nga koy nekk am na loo xam ne ay dafa mel ni ay fayantoo moo ci am den leen yar ils vont voir ces journalistes là loolu soxlawuñ ko gis nga fii Sénégal boo tëjoon toute la presse laa wax ñu dem élection sénégalais yi ne diw la ñuy fal mënoo ci dara parce que sénégalais yi ñooy tànn ku leen neex kenn mënu ci dara ça c'est les règles de la démocratie donc nag vraiment ñu lançons un appel parce que lépp nag man sama appel ci président de la République laa koy wax Macky Sall bu bëggoon tout de suite Pape Ndiaye du def nekk garde à vue kon je lance un appel au président de la République ne ko affaire bi nañ ko bàyyi ci suuf bàyyi Pape Ndiaye mu ñibbi waat këram ci njabootam delluwaat tamit ci presse am continuer liggéeyam. alors parce que nag waaw. allez-y. waaw parce que dama xam ne nag mënuñu nag chaque mois ñu jël benn journaliste ci biir kaso bi. li may wax gars yi ma ne leen ñun ñii daanaka on est en prison ouverte mais du tee des fois il faut prendre ses responsabilités. Donc je crois que vraiment aujourd'hui les avocats sont en train de se battre mais je pense que le président de la République a besoin d'apaiser ce pays parce que c'est pas seulement par la justice qu'on règle tous les problèmes mën nañ trouver d'autres solutions d'autres mécanismes yoo xam ne mën nañ ko def pour mën a apaiser dëkk bi bàyyi piliers yi nga xam ne ñooy les piliers essentiels pour la démocratie ñu continuer def seen liggéey. Alors, en français rapidement, Pape Alé, Pape Ndiaye va passer la nuit au commissariat central et risque d'être placé sous mandat de dépôt. Quel est votre commentaire de la situation, vous qui avez vécu la situation il y a peu de temps? Oui, c'est triste, c'est une triste nouvelle. Ce matin, j'étais au commissariat pour apporter mon soutien à un confrère, car globalement, je considère que c'est la corporation des journalistes qui est menacée. Moi, je viens de sortir de 62 jours de détention, 32 jours, 31 jours de grève de la faim, 15 jours de refus de soins. Et que j'ai un état de santé qui est très faible. Et que je croyais qu'après cela, nos autorités vraiment vont aller vers une décrispation de la situation. Aujourd'hui, Pape Ndiaye, sa place n'est pas en prison. Et ce qui est grave, c'est que quand il t'arrête en garde à vue, il réunit toutes les conditions pour que le juge soit dans l'obligation de te mettre sous mandat de dépôt. Et c'est vraiment triste aujourd'hui, en 2023, le Sénégal soit à la risée du monde. Parce que moi, depuis ma sortie de prison, je ne peux pas vous dire le nombre de coups de fil, de rencontres, de réunions que j'ai eu à tenir avec des personnes qui sont à l'extérieur, qui m'interpellent sur la situation. Je ne peux pas vous le dire. Tout de suite, je dois avoir une réunion avec un organisme sur ces questions-là. Parce qu'ils m'ont interpellé sur le refus de mon passeport. Mais moi, ça ne me gêne pas. Qu'ils gardent le passeport jusqu'en 2024 et qu'ils offrent ça au président de la République comme souvenir quand il va partir, Inch'Allah. Donc, mais je crois que Pape Ndiaye, sa place n'est pas en prison. Les avocats sont en train de se battre.
Mais les avocats, on les met liés comme les juges. Quand on prend des dispositions telles que le juge, quand tu viens, il est dans l'obligation de te mettre sous mandat de dépôt. Et là également aussi, mais je demande solennellement au juge d'avoir la capacité d'apprécier. Le procureur, le parquet peut faire un réquisitoire, mais vous pouvez apprécier parce que Pape Ndiaye est régulièrement domicilié ici au Sénégal. Vous pouvez lui accorder une liberté provisoire et qu'au moment opportun, le convoquer quand il doit répondre à la justice. Mais mettre Pape Ndiaye dans des conditions... Ah, moi, les conditions que j'ai vécues au niveau du commissariat central, c'est une forme de torture psychologique que j'ai vécue. On m'a jeté dans le violon, les moustiques, l'odeur acréate, et je sentais que ça leur faisait plaisir. Et je sens peut-être que Pape Ndiaye va vivre la même chose, et qu'aujourd'hui, il est temps vraiment que nous, de la corporation, ceux qui croient, je dis ceux qui croient, qui ont choisi d'exercer ce métier de journaliste, vraiment, que nous soyons debout. Debout, ferme, catégorique, prêts à se battre pour qu'on arrête tout cela. Et j'interpelle directement le président de la République et je lui demande solennellement, véritablement, d'apaiser la situation qui prévaut à l'heure actuelle dans le pays. Les prisons sont remplies de détenus. De détenus, mais des fois, parce que tu as le temps de discuter avec eux, ça ne sert à rien. Le tout répressif ne sert absolument à rien du tout. C'est pour cela que je pense qu'il est temps que le président de la République puisse apaiser et que les autorités puissent trouver d'autres mécanismes pour que la presse puisse faire son travail normalement et que l'État aussi puisse faire son travail normalement. Vraiment, nous serons debout, comme nous l'avons fait pendant mon arrestation, pour se battre à côté de Pape Ndiaye, à côté de sa famille professionnelle, à côté de sa famille naturelle également, pour que très rapidement qu'il soit libéré. Merci à vous, Papa Alé. Merci. Papa Alé Niang, directeur de Dakar Matin. Merci à vous, chers confrères. Pape Sané, kaddu yi Pape Alé mujjee debout, le mot debout moom la ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy taskati xibaar yi tey jii ngir lii di raam nga xamante ne dal na si kawam dal si kaw Pape Ndiaye mu bañ a dal ci keneen. Waaw, le mot debout a son sens parce que je remercie et je salue Pape au passage. Je l'ai vu tout à l'heure au commissariat central et que soo ko gisee physiquement tu vois nettement que son état de santé n'est pas des meilleurs. Mais justement pour ce debout-là moo ko jaral mu ñëw taxaw fa pendant des heures et tout dans des conditions yi nga xam ne extrêmement pénibles. Mais debout boobu je l'ai dit tantôt, c'est-à-dire on avait eu l'occasion moo tax tantôt bi may wax ci mbirum Pape Alé ma ne heureusement parce que j'ai dit que quelque part ça devait être bénéfique à l'ensemble de la presse. Bon, malheureusement pour Pape Alé et sa famille ça lui a coûté des jours, mais je dis que heureusement pour la corporation waroon na nekk un déclic mooy maanaam nit ñi xam ni que tey jii cette profession là elle était menacée. Non seulement la profession dans sa globalité était menacée, mais les acteurs de la profession seen bopp dafa am une menace qui pesait sur ñoom ñëpp. Tey jii voilà apparemment l'histoire semble donner raison à Ibrahima Lissa Faye bi nga xam ne bi ñu arrêté Pape Alé, voilà le discours qu'il tenait, voilà l'histoire semble donner raison également à Pape Alé tout de suite quand il dit que pour éviter encore li ni mel mooy que il faut que tout le monde soit debout nag Issa ça veut pas dire que tout le monde n'est pas debout, mais c'est-à-dire que il faut que ñu defaraat sàppe yi, il faut ñu defaraat taxawaay yi, il faut ñu xoolaat encore tamit lii nga xam ne nañu sartoo ak liggéey bi, lii nga xam ne nañu sartoo ak réew ak yoonu réewum Sénégal ak la nga xam ne tamit moom mooy yelleef ak kiiwu journaliste. C'est-à-dire problème bi mooy je crois que on a laissé trop faire parce que quelque part xalaatoon nañ ni que on a affaire à un pouvoir ba nga xam ne comme pouvoir yi fi nekkoon dañu gëm démocratie, dañu gëm liberté de la presse et liberté d'expression, mais malheureusement ci doxin ak ci bon wax jëf ji dafa wute ci wax. C'est vrai que nguur gi fi nekk bu waxee nga ne c'est un régime d'exemplarité démocratique, mais ci jëf bu ñu gisee ces arrestations là ak ces emprisonnements nag surtout parce que tamit Issa
yaa wax lay waxoo dëgg. wax fa dëgg yàlla buñ la ci dugalee kaso. mooy que quelque part tamit y a ce qu'on appelle les abus de position et de pouvoir quoi. Est-ce qu'il ne fallait pas essayer d'abord d'infirmer wane les preuves que ni li mu wax tegul laataa ngaa egg ci fii. oui mais moom laa wax sama entame mu wax c'est-à-dire que tey jii il aurait été plus facile pour le procureur mu def communiqué comme nag dafa gaaw ci def communiqué. bu defoon communiqué daal di ne Pape Ndiaye mi ci Walf la mu wax du dëgg voici les 19 substituts yi nekk sama parquet ñoom ñëpp ak man on dément cette information là mais loola moo gën a métti moo doon gën a métti ci Pape Ndiaye que lii mais je dis que y a cette volonté de museler y a cette volonté d'intimider bi nga xam ne malheureusement ñoom jàpp nañ ne que tant que jàppuñu la dugal la ci kaso gi rek amuñu lu la neex donc loolu pour dëggal li Pape Alé wax ce n'est pas que les gens ne sont pas debout les gens sont debout mais sàppe yi nañu war a defar ko de telle sorte que le bloc soit beaucoup plus compact soit beaucoup plus unique et unifié ba nga xam ne yenn infiltration yi ak yenn song yi nga xam ne moom nañuy gis nii dana fi gëj quoi. Papa dañ koy wax depuis des années mbirum délit de presse au Sénégal ñu daal di koy def loo xamante ni si code bi révisé nañ ko jël ay at yu bëri ngir waxtaanee ko mais mënuñ fexe ba dindi ko ba nga xamante ni mbir yi ni mel bu xewee tribunal des pairs dina ko lijjanti facilement est-ce que combat yi tamit bokkul foofu. waaw mais xam nga nag combat bi je le dis tantôt bon c'est vrai que ñu ngi rafetlu code de la presse bi et tout c'est vrai am na ci ay avancées mais très sincèrement man dama ne ce code de la presse là c'est un code de la presse extrêmement rétrograde. oui Pape Sané ñu teg baaraam sax foofu ci code de la presse dinañ ci ñëwaat lu yaatu waaye dañuy dalal ki la di Alioune Tine di njiital Afrikajom Center bokkee ci société civile bi nekk itam koo xam ne day xeexal ak yelleef doomu aadama Alioune Tine ñoo ngi lay nuyu. nuyu di leen sant seen auditeurs yëpp. jërëjëf monsieur Tine Issa Tine moo nekk ci kàddu gi ñu teg yoxoo kile di Pape Ndiaye daal di koy yóbbu ci garde à vue ana ban jàngat ngeen ci def en tant que ñu faree ci société civile sénégalaise. waaw Pape Ndiaye day dëgg ba Pape Ndiaye la parce que damay liggéey ak moom ci problème mu droit de l'homme yëpp c'est un journaliste boo xam ne c'est un journaliste d'investigation souvent di wuti information yoo xam ne su génnee day nekk information sensible kon nag man day li may wax rek mooy Sénégal war nañu am gàcce di jàpp ay journalistes di leen tëj parce que quand même journalistes yi mën a liggéey seen liggéey de toute liberté ñu respecter li ñuy wax la liberté de la presse ñu respecter la liberté d'expression su fekkee ne wax nañu loo xam ne safaan la jarul tëj di tëj ñoom ci seen bopp mun nañu demander sax démenti wala leneen waaye jàpp journaliste di tëj ko loolu dafa xewi léegi dafa xewi donc vraiment ñun ñu ngi demander justice bi bàyyi ko mu dem liggéey parce que Pape Ndiaye fii ci kaso du place am du place journaliste yi vraiment ñun ñu ngi demander sa libération immédiate et sans condition parce que Pape daf ñuy dimbale ci lu bëri ñun Afrikajom Center. Alioune Tine ñu gis ne fan yi sax li ñuy teg yoxo ci ay doomu aadama ci ay délit d'opinion bëri na yéen ngeen nekkee ci société civile bu Sénégal est-ce que loolu warut a tiital ay doomu aadama yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. waaw xam nga dëgg neex yàlla temps yii moom loolu xaw na ñoo tiital comme man sa bopp maay expert indépendant bu Mali te li nga xam ne moom laa gën a yëgle mooy lii nga xam ne la ñuy wax espace civique nga xam ni mooy liberté d'expression liberté d'organisation liberté de manifestation dafa ne pour dafa wàññeeku bu baax a baax mais dëgg-dëgg Mali ak Sénégal bokkul mais Sénégal lii fii ab tey ci li ñuy wax restriction de l'espace civique vraiment mu ngi commencé duñu tiital ñu ñi nekk ci organisation de droits de l'homme yi parce que am na ay mbir yu bari toog waxtaan échanger démenti mais loolu mooy espace public bu xam ne dañuy nekk tout le temps ci espace public bi waruñu di judiciariser question yoo xam ne c'est pas partie du débat public vraiment ñu ngi demander vraiment autorité
vraiment ñu bàyyi Pape Ndiaye ñu bàyyi journalistes yi ak la plupart d'ailleurs des détenus yoo xam ne détenus publics lañ dañ war Sénégal war naa weesu foofu lu yàgg depuis les années 70 d'ailleurs pour que ñu wane ak kanamu Sénégal bu rafet dañu ne woon Senghor libérer tous les détenus politiques man su may dem di waxtaan ak yenn pays dañ ma naan àllin ci amul détenu politique amul détenu d'opinion kon nag vraiment nañu góorgóorlu bàyyi Pape Ndiaye bàyyi ñi nga xam ne ñëpp vraiment ay détenus yoo xam ne dañuy manifester ñu jàpp leen ak yeneen parce que franchement loolu ça commence à nous effrayer maintenant. Alioune Tine, vous êtes le président d'Afrikajom Center. Un petit résumé en français. Pape Ndiaye vient d'être arrêté et placé en garde à vue. Quel est votre avis en tant que membre de la société civile? Bon, vous savez, moi, je travaille beaucoup avec Pape Ndiaye qui évoque un certain nombre de problèmes de droits humains très souvent dans ses émissions. Et j'ai estimé qu'il a beaucoup évolué. Moi-même, j'ai suivi son émotion, son émission. De mon point de vue, je ne pense pas que ça vaille franchement de convoquer, de le garder à vue. Je pense qu'une simple réaction par écrit, simple démentir, a suffi largement. Parce que les questions qu'il évoque sont de l'ordre du débat public. Donc, on n'a pas besoin de judiciariser. Il me semble que la judiciarisation de questions relevant du débat public est en train vraiment de créer un environnement tout à fait malsain, un contexte malsain, on se parle de plus en plus. Et ça fait que les questions sont remplies de détenus d'opinion, de détenus politiques. Et ça, vraiment, par rapport à la tradition qu'on connaît au Sénégal, c'est regrettable. Donc, nous demandons qu'il soit libéré immédiatement et sans compétition. Est-ce qu'on peut avoir peur, Alioune Tine, si on voit des personnes arrêtées juste pour des délits d'opinion au Sénégal à l'approche d'une présidentielle, c'est-à-dire en 2024? C'est ça le paradoxe, parce que une présidentielle, l'élection présidentielle, c'est le moment où vraiment les libertés devraient exploser. C'est un moment où tout le monde s'exprime, que les programmes s'expriment, que les visions s'expriment, que les projets s'expriment, et que le débat public soit le plus large possible. Ok. Donc, arrive là. Merci. Monsieur Tine. Oui. Allô? Oui, tous nos excuses, on peut vous libérer juste pour ces soucis. Merci beaucoup en tout cas du soutien apporté à notre confrère Pape Ndiaye. Je rappelle que c'était Alioune Tine, le président d'Afrikajom Center. di ko jaajëfal baax a baax ci duggu googule dégg nga ko Assane ak kàddu yi nga xam ne moom la ci yëkkati ci mbiri Pape Ndiaye ndax jàpp na ne ku leen doon jàppale bu baax la ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci Afrikajom Center rawatina même société civile bu Sénégal ak intervention yi nga xam ne moom lay def ci wàllum yoon. Pape Sané yaa ngi nekkoon sànq ci li nga xam ne moo di code de la presse ak li nga xam ne moom la ñu tëgg fi mu nekk nii nag lan lañ ci mën a jàpp jamono ji daanaka ñu bëree bëri sax seen xel mi ngi ciy tey fi mu nekk nii par rapport ak arrestation yi nga xam ne moom la ñuy gis. waaw mais merci Issa donc li ma doon wax ci code de la presse bi c'est-à-dire que effectivement dañ koy rafetlu parce que bëgg-bëgg journaliste la woon bëgg-bëgg acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci presse Sénégal bi la mais dafa am ñu li nga xam ne dañ ko seetlu Issa bi ñuy tëgg code de la presse c'est-à-dire la nga xam ne moo doon essence su liberté de la presse ak liberté ak liberté d'expression daanaka substance boobu dañ ko dindi ci code de la presse bi c'est-à-dire moo tax ma ne c'est un code extrêmement régressif c'est-à-dire dafa dellu gannaaw de telle sorte que tey jii lii nga xam ne moo waroon ànd ak ce nouveau code de la presse mooy les décrets d'application sur l'ARCA, la nouvelle autorité de régulation de l'audiovisuel et tout ça c'est-à-dire yooyu yëpp nguur gi daf ko jël teg ko de côté parce que lii sa interpellation par rapport au tribunal des pairs parce que tey jii sur le cas de Pape Ndiaye on pouvait carrément convoquer le tribunal des pairs mais tey jii lii nga xam ne moo leen waroon may doole président de la république nanguwu ci légiférer nanguwul ba tey jii wax ci nanguwu ci yëy yàbbi. dañ ñëwaat loolu si léegi gën ko yaatal Pape Sané ñu fekk ci téléphone bi doyen Bakary Domingo Mané ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay.
alors beneen naataango ñu tegati ko yoxo muy Pape Ndiaye bu Walf TV chroniqueur judiciaire jamono ji muy mbir yoo xamante ne mi ngi commencé répété wu mois yi ñu weesu yëpp fii ci Sénégal ban jàngat nga ci am Bakary. jàngat bu ma am mooy vraiment man xamatuma bari yu laa nekk parce que ku xam rôle taskat xibaar vraiment waroo am ay attitude mel nii parce que c'est de convoquer tout le temps di tëj ay journalistes alors que président de la République moo waxoon foofu si naataangoom que Sénégal amul benn n'est-ce pas journaliste qui est prison mais depuis quelque temps dañuy arrêté journaliste di ko dugal n'est-ce pas prison te loolu lu ñaawul la parce que boo liberté de presse ñaar fànn la liberté disons d'opinion ak liberté n'est-ce pas d'expression parce que ñaar yooyu ñoo ànd li ñu gis léegi lu xëy réew mi mooy léegi ak takasa amatul sañ-sañ wax lu muy xalaat n'est-ce pas parce que lu jëm ak gouvernement loolu dañ ko war a arrêté parce que man dama ne sax ba cap loo xam ne ku dul bokk nga la moo manque n'est-ce pas situation journalistique dañu war a rencontrer le ministre de la justice ak le ministre de l'Intérieur voilà donc il faut ñu doon wax ni ñoom vraiment kontaan ñuy doxal réew mi parce que c'est trop facile di teg nit ñi parce que simplement ñu wax xamante woon non alors que yow am ay suñu fañ su fekkee démenti la ñu nga mooy démenti naa la rappelé bu ma nekkoon président du conseil conseil pour l'observation des crimes de l'idéologie ñu installé dañuy invité président man maa ko woon jur boobu en tant que président n'est-ce pas du correct xam nga loolu la waxoon moom dafa ne désormais gouvernement bi doo suñu dem président léegi dañuy saisir bu ñu amee lu ñu dañuy saisir correct te wax jooju bu su ko jëfee benn yoon au contraire il faut faire vraiment les journalistes devant les cours te loolu ban aussi démocratie parce que c'est le dernier pas su fekkee dañ koy xool di ko cité nii pourtant fii jëm alors que normalement ñoom benn mbir am na fa dañuy arrêté journaliste ñi am na ñoo xam ne daal dañuy leen ne pas parce que am na ñoo xam ne nag ñoo xam ne ñoom dañuy seeti boor am ko mais je pense que au Sénégal ci démocratie fi ñu toll tey il faut que journaliste yi xaw kenn seen liggéey ni mu war a boor donc nañ ñaawal naataango bi naa ko ci wax ñetti problème par rapport ci biir yaa ngi dégg ma donc le fait que ñu ne commande des chiffres du procureur mais su fekkee ñoom loolu ñu information yi demul noonu dana communiquer puisque am na structure de communication dana communiquer information boobu du lu wër li la dem mais au lieu de léegi alors Bakary Domingo Mané def nga correct ay années est-ce que kuréel googu warul nekk solution ngir faj jafe-jafe yu mel nii. justement xam nga création correct loolu te dañu ne dañu ne alors ñu non wala donc nous on peut citoyen bi dañu am journaliste bi ñu ko reporté ñu dem fan ñu ñu démarrer sur la dette porte de plainte foofu ñu dañu ci am journaliste ko ne ñoo donc beaucoup de journalistes deux sanctions moo xam ne la ci tribunal yaa ngi dégg donc loolu je pense que une position la woon la loolu moo dañuy ne plan de terre tous ces journalistes yi vraiment def bloc de
nekk na décision boobu li ci courage bi le tribunal de fait tey am na ci ñu xam ne daal effectivement tribunal de fait boobu dañu jàmm ko ci pas d'accord. ñu koy jaajëfal bu baax moom Bakary Domingo Mané di taskatu xibaar di tamit tàggatkat bokkoon ci CORED jiite jamono ji Monde Afrique Pape Sané yaa ngi woon ci benn lancé. jëm ci li nga xamante ni moom mooy code de la presse quintessence wala li nga xamante ni moo si ëppoon solo ngir protéger journalistes yi si délit d'opinion yi délit de presse yi te dañ ko rocci bi ñuy voté ba tax décret d'application yi nga xamante ni moom moo waroon suivre code boobu muy ARCA ak yeneen yu ni mel ba tey dañ see toog. waaw mais justement moo tax ma ne la c'est fait à dessein Assane parce que déjà code bi biñ ko élaboré ak moment biñ koy voté je crois plus de fukki at topp na ci bañ koy votélu la leen ci neexoon ñoom la leen ci neexoon ci nguur gi dindi nañ ko bàyyi ci nag la nga xam ne c'est vrai que nag texte bi dafa volumineux loi bi dafa volumineux ba nga xam ne am na ci ay pièges yu nekk ci biir yi nga xam ne soo jëlul temps lire ko normalement doo ko gis mais en fait boo gisee ma ne c'est un code régressif mooy que tey jii lañ ci teg ci ay daan ci biir code bi moo ëpp la nga xam ne moo waroon permettre journaliste bi mu def convenablement son travail beneen aspect bi nga xam ne tamit dama ko souligner sànq mooy les différents décrets d'application yi nga xam ne ñoom nañu waroon jël ñu àndax yeneen organes yi nga xam ne ñoo àndax code de la presse bi décret yooyu président daf ko bañ a jël de telle sorte que tey jii ku mel ni CNRA wala ku mel ni Babacar Diagne du ma sax CNRA parce que voilà ku mel ni Babacar Diagne mooy toog fële jël bigam jël feuillam signé ne bon signal Walf dama koy dog pour une semaine dama koy dog pour 3 jours alors que boo xoolee ci texte CNRA yi amul fenn fu ko yoon may donc loolu noonu dalay wan ni que quelque part autant les gens sont battus pour obtenir ce code de la presse et il faut le saluer mais il est à parfaire mais autant également lii Pape Alé doon wax sànq mooy dëbu boobu dañu war a gën a dëbu taxaw encore pour justement ces décrets d'application yi nga xam ne ñoo war a topp code de la presse ñu jël ko parce que yooyu bu ñu ko jëlul tey jii on va encore c'est-à-dire ces cas-là du fi gëj du fi ñàkk waaw. jàpp nga ne ànd googu dina am bu fekkente ne ku nekk da ngay taxaw ne ça n'arrive qu'aux autres. waaw mais en tout cas une chose est sûre Issa je crois yow yaa ko wax wala Assane wala l'un des intervenants képp ku xalaat ne que mënu la dal. da ngay voilà quoi da nga tëdd jaaxaan di saw baal ma ci wax ji quoi mais très sincèrement dérive yi nii parce que tamit ku ci nekk ci ñun da nga xëy benn jour am information ba nga xam ne wax fa dëgg yàlla sa fibre journalistique du la permettre nga noppi ko waaw moo xam. bëgguma wax journaliste bu féetee boor bi wala bu féetee boor ba mais en tout cas toujours est-il que dans le traitement ku ci nekk ci ñun mun nga ci am bés c'est-à-dire bu ñu jógul taxaw di xalaat ne que Pape Sané la mën a dal Pape Ndiaye la mën a dal Pape Alé la mën a dal man du ma dal je dis que c'est l'heure la ñu mën a def daal mooy encore une fois taxaw Issa comme un bloc faire de telle sorte que c'est-à-dire que les garanties de cette profession là ñu mun ko exercer librement quoi. mais dafa am loo xam ne amoon na sax bu fekkente ne am na ku nekk ci bu mu jokkoo bi Awa Diop Cissé ñu jël ko allo asalaamaaleykum. salaam. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. alors Guy Marius Sagna honorable député jamono ji li xew bokk si loo xamante ne yàgg nga ko xeex muy ay délit d'opinion tax ñu yóbbu nit ci commissariat yi wala ci prison yi tey Pape Ndiaye moom moo nekk en garde à vue fële sa commissariat central pour diffusion de fausses nouvelles ak li nga xamante ni mooy outrage à magistrat ban jàngat nga ci def yow mi nga yàgg xeex mbir yu ñeel ak yelleefu doomu aadama. xanaa ñaawlu yam li nga xam ne moom la ñu teg tey ci suñu mbokk Pape Ndiaye quelques jours seulement après avoir remis le signal du groupe Walfadjri
quelques semaines après la libération du journaliste d'investigation Pape Alé Niang bi nga xam ne ñu ngi koy tere doonte dafa feebar mu dem faju ji ci benn hôpital bi ci réew dafa am li mu mën woowee benn acharnement ci kaw Pape Ndiaye ndaxte Pape Ndiaye dafa décidé nekk un journaliste insoumis un journaliste debout Pape Ndiaye dafa ne maa lànk du ma mës a nekk un journaliste bi nga xam ne day nekk journaliste de connivence bi nga xam ne day nekk journaliste de compagnie bi nga xam ne day nekk une bouche à gage au service du troisième mandat au service de complot politique contre des mouvements citoyens contre des leaders de l'opposition etc du leneen lu dul loolu moo tax tey ñu convoqué Pape Ndiaye placé ko ci garde à vue donc loolu mënuñu lu dul di ko ñaawlu lii am dafa ruslu ndaxte li ñu waroon dégg bés bu nekk mooy convoqué nañ ministre sàngam ndax sàccum xaalisu Sénégal convoqué nañ benn ministre le lendemain ndax sàccum alalu Sénégal convoqué nañ tel directeur de société ndax sàccum alalu Sénégal convoqué nañ tel commissaire de police wala tel policier wala gendarme ndax rey nga fukki xale ak ñeent ci événement mars 2021 yooyu moo waroon lëmbee réew mi li waroon lëmbee réew mi mooy convoqué nañ diw ndax apologie du troisième mandat de la troisième candidature illégale ak illégitime malheureusement au lieu de cela ñuy gis jàpp nañ Pape Ndiaye tëj nañ Pape Ndiaye libéré nañ Pape Ndiaye convoqué nañ Pape Ndiaye libéré nañ ko dugal nañ ko ci kaso convoqué nañ Pape Alé Niang tëj nañ ko libéré nañ ko convoqué nañ xawma ay Baye Jim libéré nañ ko jàpp nañ ko tëj nañ ko convoqué nañ xawma nit dof jàpp nañ ko tëj nañ ko ba kañ loolu nag mënatul continuer moo tax ginnaaw bi nga xam ne maa ngi exprimer toute ma solidarité au journaliste debout Pape Ndiaye di exprimer waat toute ma solidarité au groupe de presse Walfadjri maa ngi naan tous les journalistes sont en danger rawatina les journalistes lëb les journalistes insoumis ñi nga xam ne dañuy joxe xibaar te yàlla tax dañuy joxe xibaar ndax askanu Sénégal ak dëgg tax toute la presse debout tous les journalistes debout sont en danger ndaxte ñii lu dul di riitil président Macky Sall lu dul di riitil troisième candidature ak troisième mandat lu dul di riitil ay ministres yu sàcc di luubal alalu Sénégal loo wax leneen ñu jàpp la ñu convoqué la ñu tëj la loolu nag ñun Sénégalais yi ñoo ko war a faj moo tax may lancer waat un appel à tous les Sénégalais ñun ñoo war a taxaw temm ne nous voulons un journalisme debout nous voulons une presse debout et ça passe par des journalistes debout et des journalistes insoumis bëgguñu ay journalistes yoo xam ne dañuy wax ndax 100 000 francs ndax enveloppe 500 000 ndax enveloppe 1 million dañoo bëgg ay journalistes yoo xam ne dañuy wax au péril de leur vie au péril d'accord de leur vie de famille de leur liberté moo tax ñuy màggalaat taxawaayu ñu mel ni Pape Ndiaye di jëmmalaat taxawaayu journalistes yu mel ni Pape Ndiaye léegi nag ñun ñoo war a xool ñun mouvement citoyen yi ñun parti politique yi ñun citoyen yoo xam ne faruñu fenn te bëgg beneen Sénégal boo xam ne journaliste dina wax lu muy wax te bu ko paree wax bu ko noppee wax mu ñibbi këram waxuñu nag ne les journalistes sont au-dessus de la loi waxuñu nag ne la presse est au-dessus de la loi waaye presse bi ñuy tëj rajo yi ñuy tëj télé yi ñuy tëj ak journalistes yi ñuy tëj kasotaan yi defuñu loo xam ne jar nañu convoqué leen waxatuma la ñu garder leen à vue ak tëj leen donc la lutte continue pour un autre Sénégal et un autre Sénégal c'est une presse où la liberté de la presse d'accord est reconnue et respectée. Guy Marius Sagna, un petit résumé en français. Pape Ndiaye, un journaliste de Walfadjri, Walf TV FM, arrêté et placé en garde à vue. Quel est votre avis sur cette affaire, Guy Marius Sagna? Nous exprimons toute notre solidarité au journaliste Pape Ndiaye pour en fait cette énième convocation et cette énième en fait garde à vue dans laquelle il est placé.
Parce que je rappelle, il y a guère longtemps, Pape Ndiaye avait été convoqué, arrêté, emprisonné. Donc, nous dénonçons cela avec énergiquement et nous sommes tristes pour le Sénégal, nous sommes tristes pour la presse et la liberté de la presse, nous sommes tristes pour les journalistes debout, les journalistes insoumis. Ce que Pape Ndiaye a dit ne mérite pas une convocation à la DIC, encore moins une garde à vue. Et c'est honteux que dans ce Sénégal du président Macky Sall, au lieu que les activités, la presse quotidienne soient rythmées par la convocation des ministres qui volent l'argent des Sénégalais, au lieu que la presse au quotidien soit rythmée par la convocation des directeurs qui volent l'argent des Sénégalais, au lieu que les choux gras de la presse ne soient faits de ces convocations des ministres et des DG détourneurs des deniers publics, malheureusement, ce qui fait les choux gras de la presse aujourd'hui, c'est la convocation, l'arrestation et l'emprisonnement du journaliste d'investigation Pape Alé Niang et le refus de le laisser aller se soigner à l'extérieur. Ce qui fait les choux gras de la presse aujourd'hui, c'est la coupure du signal du groupe Walfadjri. Ce qui fait les choux gras de la presse aujourd'hui, c'est la convocation et la mise en situation de garde à vue du journaliste debout et insoumis Pape Ndiaye. Ce qui fait les choux gras de la presse aujourd'hui, c'est l'arrestation et l'emprisonnement de Hannibal Djim, celui de Niddoff, avant cela celui en fait de Amidia, avant cela c'est l'arrestation de Diop Taïf, de Fadilou Keïta. Le monstre est encore debout et ce monstre, pour un troisième mandat, pour une troisième candidature illégale et illégitime, est prêt à tout, à remplir les prisons de ce pays de prisonniers d'opinion, de détenus d'opinion, qui n'ont commis aucun crime, sinon celui de dire nous refusons d'être des journalistes de connivence, nous refusons d'être des plumes à gage et des journalistes du palais, des journalistes en fait soumis. Ils ont fait le choix d'être des journalistes debout. Nous saluons cela et c'est l'occasion d'exprimer toute notre fierté d'appartenir à ce pays, le Sénégal, où il y a encore des journalistes debout de la trempe de Pape Ndiaye, de la trempe de Pape Alé Niang, etc. C'est à nous de nous battre. C'est à nous de nous battre parce que le président Macky Sall et ceux qui sont ses alliés nous ont montré qu'ils sont prêts à tout. Quand on est prêt à assassiner 14 jeunes, mais on piétine allègrement et avec la banalité qui sied les libertés de la presse, toutes les libertés, disons-le. Quand dans ce pays-là, 2 gendarmes peuvent disparaître comme ça, au lieu que ça soit ça qui mobilise les services de l'État, on mobilise les services de l'État autour d'un journaliste qui refuse d'être une caisse de résonance du palais. C'est tout simplement scandaleux. Mais nous disons très clairement que le président Macky Sall perd son temps. S'il pense que c'est en convoquant à tour de bras, c'est en gardant à vie à tour de bras, c'est en emprisonnant à tour de bras que les Sénégalais vont abdiquer et vont avoir peur, mais ils se trompent lourdement, ils se fourvoient. Et nous disons à ceux qui aiment le président Macky Sall de lui dire que nous, citoyens sénégalais, que nous, jeunesse sénégalaise, nous, troisième âge sénégalais, nous, femmes sénégalaises, mais nous, journalistes debout et insoumis sénégalais, nous sommes prêts à tout pour que ce pays-là ne sombre pas dans le chaos, pour que ce pays-là ne soit pas victime d'une dictature qui est rampante et qui, depuis quelque temps, se tient debout. Le monstre ne vaincra pas. Nous allons nous battre, nous allons faire face. Et si ce monstre-là, qui s'appelle président Macky Sall, a toutes les audaces, malgré tout le mal qu'il fait au quotidien aux millions de citoyens sénégalais, eh bien, nous résistants, nous citoyens, nous membres du mouvement citoyen, nous journalistes, nous ferons preuve de tous les courages pour faire face à ce monstre qui fait preuve de toutes les audaces dans son entreprise qui risque de semer le chaos dans ce pays. Je vous remercie. Alors, Guy Marius Sagna, j'interpelle le député que vous êtes. Aujourd'hui, au Sénégal, on a un problème sur la législation en ce qui concerne les délits de presse, les délits d'opinion. Le code de la presse a été modifié, mais les décrets qui doivent l'accompagner sont en l'état. Aujourd'hui, il n'y a pas une loi sur l'accès à l'information. Est-ce que vous, au niveau de votre législature, vous n'avez pas un défi?
Mais écoutez, nous avons en effet plusieurs défis. C'est la raison pour laquelle, aujourd'hui, en faisant le bilan des quelques mois depuis que je suis député, j'ai informé les citoyens sénégalais que depuis le 1er août 2022, j'ai pris 34 initiatives parlementaires. Et je vous informe que dès la semaine prochaine, je vais interpeller le gouvernement sur ces questions de liberté de la presse, sur ces convocations, ces gardes à vue et ces emprisonnements qui sont devenus aujourd'hui récurrents, d'accord, particulièrement au niveau des acteurs de la presse. Oui, le gouvernement doit être interpellé, mais ce n'est un secret de polichinelle pour personne. C'est-à-dire qu'il y a des lenteurs dans les mesures et les actes à prendre pour en fait protéger les journalistes, parce que tout simplement, on ne souhaite pas protéger les journalistes. On souhaite les rendre vulnérables à des convocations, vulnérables à des gardes à vue, vulnérables à des emprisonnements, et cela ne passera pas. jërëjëf Guy Marius Sagna bu ñu mënee tënk lool rek ci wolof ci député bi nga xam ne moom nga nekk Guy Marius Sagna ñuy wax ci wàllum texte ak loi ak jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am ci code de la presse lan nga ci mën a indi ci kàllaamay wolof Guy Marius ci mbir moomu la est-ce que amu leen fi mu nekk ñi liggéey bu rëy boo xam ne moo ngàllu ci seen ndodd. waaw dëgg la ñun assemblée nationale am nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne war nañ ko def pour aar groupe de presse yi pour aar taskatu xibaar yi ndaxte buñ leen aaree dañ leen ni gën a jox doole ngir ñu joxe xibaar te yàlla tax joxe xibaar te askan wi tax ngir ñu aar leen ci convocation yi ci garde à vue yi ak ci tëj yi nga xam ne ay tëj jaay doole la ay tëj yu teguwul ci dara ci tus loolu bokk na ci li tax ñun groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñu defoon benn taxawaayu ñaxtu foofu ci buntu assemblée nationale ndaxte li ñu gis mooy depuis bi nga xam ne askanu Sénégal jox na li mu député yu toll nii opposition bi rawatina Yewwi Askan Wi mais waa Benno Bokk Yaakaar dañuy bloqué assemblée nationale au lieu que ñuy waxtaanee yitte askanu Sénégal te yitte askanu Sénégal bokk na ci yomb bi mu yombee tey ci convoqué garde à vue tëj journaliste ñuy waxtaanee ay naka la ñuy faagaagalee Mimi Touré député Mimi Touré naka la ñuy faagaagalee député Mamadou Niang bu Yewwi Askan Wi naka la ñuy faagaagalee député Massata bu Yewwi Askan Wi donc waaw am nañ lu ñu war a def waaye foog ñu xam ne président Macky Sall mi nekk ci palais présidentiel ak député yoom yi nekk biir assemblée nationale waa Benno Bokk Yaakaar ñooy bloqué affaire yi waaye mun naa leen xamal ne ay bés bi di ñëw dinaa interpeller gouvernement bi ci convocation garde à vue ak tëj yi nga xam ne moom la ñuy tëj taskatu xibaar yi tey Pape Ndiaye la woon démb Pape Alé Niang la woon démb groupe Walfadjri la ñu coupé signalam mais loolu foog gouvernement wax ñu fan la ko teg benn ñaar kañ la ñuy dëgëral groupe de presse yi ak taskatu xibaar yi ngir bu mu yomb waxuñu ne journaliste war na wax lu ko neex waxuñu ne rajo wala télé war na def lu ko neex waaye li ñu wax mooy ni ñuy convoqué Pape Alé Niang ak ki ñuy woowee ni mu tuddati suñu mekki Pape Ndiaye suñu mbokk Pape Ndiaye bi nga xam ne dañoo gàddaa bi du dëgg du yoon dafa yomb te dinañ interpeller gouvernement bi dinañ ci xaj si tànku tubéy président Macky Sall na xam ne daan lu mu ko jaral ñun dinañuy jaral lu ko ëpp ngir journaliste yu taxaw temm ngir groupe de presse yu taxaw temm ngir joxe ay xibaar yu wër ay xibaar yoo xam ne du xibaar yaama neex yoo xam ne xibaaru troisième mandat la mais xibaaru Macky Sall la. jërëjëf Guy Marius Sagna ñu fàttali ne député la ci assemblée nationale bokkee ci kuréel googule di coalition Yewwi Askan Wi waaye aussi bokkee ci geneen kuréel mu di FRAPP France dégage nga xam ne nag ñoom lu ci bëree bëri dañ leen di dégg ci wàllum àq ak yelleef doomu aadama san ngay dégg nga ko sax ak kàddu yi mu ci yëkkati ak itam li nga xam ne moom lañ bëgg a def ci assemblée nationale muy dem itam saisir leen ngir rek ñu wax ci àq ak yelleefu taskatu xibaar yi nga xam ne lu ci bëree bëri ñu ngi leen di teg yoxo mais aussi jàpp na ne nous sommes en danger ndax fi mu nekk ñi dafa am ñoo xam ne dañoo jóg taxaw temm ngir mën a faagaagal yenn ci ay journalistes yoo xam ne dañuy nekk ay bañkat loolu Pape Sané sànq yaa ngi ci doon wax ci wàllum législation boobule moom Guy Marius Sagna ñëw na ci parce que nee na itam il faut que ñu saisir ñi nga xam ne ñoo toogee mbir yi mu di waa assemblée nationale maanaam Amadou Mame Diop ngir ñu fexe ba xool naka la ñuy def ba mën a protéger les journalistes mais am na ay réserve yu mu ci def mooy que ni aussi dafa am loo xam ne gis nañ ko ay bés yee ñu weesu sax muy manifestation yi ñu doon amal ci assemblée nationale que ni lañ fa proposé yu bëree bëri daanaka amul benn njeexital loolu aussi est-ce que du nekkaat beneen blocage boo xam ne moo nekkee ci kanam. bon
man dans un premier temps c'est vrai que maa ngi d'ailleurs nuyu au passage l'honorable député Guy Marius Sagna mais man dans un premier temps dama ne acquis yi nga xam ne amoon na ba nga xam ne te ñu légiféré ko voté ko ca assemblée yooyu acquis nañu fexe ba président de la république jël décret d'application yi déjà léegi avancé yi ci des mooy tey yi nga xam ne justement l'emprisonnement des journalistes surtout pour des délits de presse bon ñu xoolaat ko quoi yooyu tamit tey ça peut être un combat bi nga xam ne de concert avec les journalistes députés yi mun nañu mener ce combat là et ce serait une bonne chose parce que tamit Issa le drame mooy que on commence dans ce pays di dugg ci benn cycle bi nga xam ne ça va être extrêmement pénible extrêmement dangereux pour tout acteur de la presse nga liggéey convenablement. C'est-à-dire que tey on veut demander aux gens d'être des modèles de perfection alors que ñii nga xam ne ñoo ñu koy demander ils sont pas parfaits. dinañ jëkkaat si loolu Pape Sané ñu seeti suñu beneen naataango Abdoulaye Mbow Abdoulaye ñu ngi lay nuyu. sëñ Assane maa ngi leen di fay bu baax. alors grand jamono ji Papa Ndiaye mi ngi commissariat central fa la nar a fanaan ndax dañ ko placé en garde à vue liñ koy toppee bokk na ci diffusion de fausses nouvelles waaye tamit lu ñeel outrage à magistrat yow ban jàngat nga am ci mbir moomu. jërëjëf Assane maa ngi nuyu bu baax ñi nga bokk blanc mel ni suñu grand frère Pape Sané def naa ni neexut xol ñuy toog bay déggaat ni am na taskatu xibaar bu ñu teg loxo fii ci Sénégal ba pare jiital si lii nga xam ne nag moo di délit de presse waxaat nañu si leneen loo xam ne moo di outrage à magistrat ba ñu xoolee bu baax gëstu bu baax li Pape Ndiaye wax dafa naa ne bu dul dëgg la gënoon yomb rek mooy nga def lii nga xam moo di démenti bu dul dëgg mooy amaana sax nga jaare ci kuréel yi nga xam ne banqaas yi nga xam ne ñu ngi fi këru taskatu xibaar lu mel ni correct mi ngi fi nga saisir ko defe naa ni gënoon na yomb waaye damay jàpp ni nag dañoo nekk toujours dans ce qu'on appelle une tentative de musellement de la presse parce que à la suite de Pape Alé Niang tey jii nii ñu ngi bëgg dal ci kii nga xam ne moo di Pape Ndiaye te xam nañu dal bi ñu dal ci Pape Ndiaye du lenn lu dul amaana xool kii naka la ñu ko naan noppil ilaa bul waxati wa ilaa bul duguti si lii wala lële wala lële parce que en réalité on a l'impression qu'il y a certains journalistes qui dérangent alors que ça ne devrait pas être le cas loo si xalaat rek interprétation la boo xam ne seew la jógee moo tax ce combat encore une fois comme nous l'avions fait avec Pape Alé même s'il n'y a aucun journaliste qui est menacé actuellement tous les journalistes du Sénégal dañoo war a dank bu homogène pour mener le combat au nom de principes liés à la liberté de la presse de manière générale yàgg naa ko joytu ne le code de la presse ce code de la presse là di nga xam ne ñu bëri dañoo tàcc woon yàgg naa wax ni c'est un code coercitif te war nañoo mën xeex lii nga xam ne mooy déprisonnalisation des délits de presse en Afrique il y a des pays yoo xam ne sur le plan démocratique et par rapport à l'histoire démocratique de nos pays Sénégal moo leen raw lu bari wala rawoon leen lu bari ñoom aujourd'hui dingi nañu li nga xam moo di délit de presse te def naa ne nag Sénégal war na see tàbbi Pape Ndiaye nag war ñu ko seraan sinon en réalité on risquera encore de faire face à un autre confrère boo xam ne amaana dañ koy jàllale comme ni ñu defoon Pape Alé garde convocation placé en garde à vue yàggul tuuti nga dégg ñu ne kii nañ ko def nañ ko mandat de dépôt il faut quand même que l'on puisse mener ce combat d'anticipation nekkuñu di tegante dënn ak autorité bi nekkuñu dank suñu kurpeñ jëmale ko ci autorité bi parce que nous n'avons pas ces rapports là nous avons des rapports et nous devons avoir des rapports sains avec l'autorité avec la société civile avec l'opposition et les Sénégalais de manière générale parce que encore une fois je pense que Pape Ndiaye à l'image de plusieurs autres journalistes góor ak jigéen mag ak ndaw fait partie de ces journalistes de responsabilité mais également de ces journalistes engagés au nom du triomphe de la vérité par rapport ak li nga xam ne moo di traitement équilibré de l'information. Abdoulaye Mbow ñu lay jaajëfal. jërëjëf sëñ Assane. Abdoulaye Mbow taskatu xibaar Pape sànq yaa ngi woon fi nga xamante ni mooy dañ naan taskatu xibaar yi jamono ji noppi wala prison wala dañ ko bëgg mu méngoog li ñu mën a tuddee ay saint te ñoom ñi nga xam ñoom ñoo ñu koy jéem a imposer daanaka ci njaaxum lañ dëkk.
Mais justement je remercie au passage Abdoulaye Mbow qui a campé sax bien campé d'ailleurs li ma bëggoon wax sànq ci mbirum code de la presse bi mais wax na kii Assane c'est tellement évident c'est-à-dire que ñii nga xam ne ñoo taxaw fii en face mooy c'est le pouvoir politique c'est la justice ñii nga xam ne ñoo bëgg a taxaw fii demander aux journalistes demander à la presse d'être des modèles de perfection mais ñoom ils sont loin d'être parfaits et c'est justement cette imperfection de leur part moom moo tax chaque jour ñuy bind di wax donc bu dee nag loolu la ñu bëgg a tere mooy que nag y a un problème dans ce pays waaw c'est-à-dire que la liberté de la presse c'est une liberté qui est consacrée constitutionnellement benn après ñu am chose extrêmement rare ñu am un code bi nga xam ne c'est spécifique à la profession donc mu nekk ñaari mbir yi nga xam ne wax fa dëgg yàlla nguur gi ak acteurs yi mooy partenaires sociaux yëpp war nañ ci ku ci nekk ci ñoom war na ci béy ci waaram on peut pas nous demander encore je le répète une fois on peut pas nous demander d'être parfait parce que ceux qui sont en face de nous sont loin d'être des modèles de perfection dégg nga loolu daal mooy problème bi mooy ñoom la ñu bëgg mooy ci maanaam ci olof bu xaw ma ndax dana leer wala leer ñoom la ñuy sant mooy ñu nekk ay wàlliw ak ay yonent et que ñoom ñooñu di bëgg loolu ñoom nekkuñu ay wàlliw nekkuñu ay yonent donc tey jii li ñu mën a def daal mooy pour qu'il y ait un juste milieu un juste équilibre mooy yenn pression yi ak yenn tentative d'intimidation parce que je dis tentative encore et ça me donne l'opportunité de rappeler un peu ndeysaan Issa chaque fois li may wax quand on parle bu ñuy waxtaan des fois ci couloir wala ci bureau mu naan ma non man ay xoxatal yooyu man ay reetaan la may def effectivement quoi c'est-à-dire que boo demee ba choisir un boulot ñu la ciy xoxatal c'est soo amee jiixi jaax wala arrière-pensée c'est parce que quelque part yow la ngay def wóoloo ko ou la ngay def mënoo ko quoi encore une fois je dis encore une fois il faut que cet apaisement là bi nga xam ne moom la ñuy demander pas seulement au niveau de la scène politique parce que tamit ñàkk apaisement boobu dafa dugg ba ci kër presse yi mooy lii nga xam ne tey jii soo waxee ñu jàpp ne que yow da nga contre nguur gi wala da nga far boor bële soo bindee ñi jàpp ne que da nga far boor bële contre nguur gi donc loolu Assane il faut que tey jii qu'on se batte pour mettre fin à ça il y a pas de journaliste pro pouvoir il y a pas de journaliste pro opposition il y a des journalistes tout simplement maintenant su dee nag dafa am ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir kër taskatu xibaar yi wala di manipuler ay taskatu xibaar kooku c'est leur problème ça leur incombe mais en tout cas une chose est sûre mooy que man li ma gis pour le moment mooy que les gens font convenablement leur travail donc nag li ñu mën a dimbale mooy eggali parachever ce code de la presse là ba pare nag joxe ay outils yi nga xam ne ay garantie de liberté pour que nit ñi mën a liggéey def seen liggéey convenablement. pour que nit ñi mën a def seen liggéey convenablement xibaar bi mi ngi noonu mu di Pape Ndiaye mi nga xam ne dañ ko teg yoxoo ni ki ci suba la demoon ñu doon ko déglu ji ca sûreté urbaine waaye nag ba mu ca noppee lañ ko daal di placé en garde à vue moom lee di taskatu xibaar ci file ci Walf TV ak Walf FM ñu di ko toppee li nga xam ne moo di diffusion de fausses nouvelles maanaam joxe ay xibaar yu wérul mais aussi li nga xam ne moo di outrage à magistrat maanaam daal xotti wormawu ay attekat loolu di ñaari tuuma yoo xam ne moom lañ gàll ci ndoddam Pape Sané yaa ngi koy wax sànq ba léegi ak li nga xam ne rek moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi ci wàllum tasum xibaar nga xam ne gisoon nañ ko ci groupe de presse Walfadjri ñu coupé woon seen ay signal yi nga xam ne moo di ci TNT ak Canal ginnaaw ba sax ñu déggoon Babacar Diagne mu menacé que ni dàqul benn yoon daal di retirer licence bu Walfadjri tey jii ñu jàpp ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye Guy Marius Sagna mi ngi koy wax sànq ne nous sommes tous en danger maanaam daal buñ jógul boo moytuwul mën nañoo dal ci kaw ku nekk ndax lu ci bëree bëri ci ay taskati xibaar yoo xam ne bañkat lañ souvent dañuy dal ci seen kaw Pape Sané ñu bëgg a ñëw itam ci beneen ponk sax muy ci côté leneen loo xam ne itam fi mu nekk nii ñu ngi koy seetlu arrestation yi bu ñu ko waxee dafa am loo xam ne ci lañ jom muy une présidentielle lu bëree bëri dañ naan jàlloon na bàyyi woon nañ ko mu jàll mais dootul amaat est-ce que fi mu nekk nii nag nekkuñu carrément di gis maanaam ñoom ñuy tàmbali nag di génnee li nga xam ne moo doon ay riposte bu ñu mënee wax noonu wala ñu ne même toute griffe d'or fi mu nekk nii ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo en face. waaw effectivement intimidation yi tëj Walf arrêté journalistes yi logique bi yëpp c'est-à-dire finalité bi mooy justement cette présidentielle là 2024 waaw Issa
présidentielle boobu fu mu ne nii moo gëlëmal maanaam gëlëmal moo boucher tous les horizons fii au Sénégal c'est-à-dire boucher na horizon politique boucher na horizon économique boucher na horizon social boucher na horizon journalistique effectivement c'est très pertinent comme question mooy que la nga xam ne Issa gis nañ ko presse bi joué ko fi en 2000 joué ko fi en 2012 pour mu am justement ces deux alternances là dama wax sànq su ma jël benn wax dama ne malheureusement ak yi fi presse bi amoon jot ko xeex ba mu taxaw ba tey jii on a eu des présidents yi nga xam ne ils ont accepté le jeu démocratique ils ont accepté le jeu de la liberté de la presse et la liberté d'expression mais malheureusement li ñu nekk di constater actuellement nii mooy Macky Sall mii fi nekk c'est-à-dire que ce jeu là moom firnde yi muy joxe mooy que moom il n'est pas dans des conditions ou bien c'est pas dans ses cordes mu accepter justement cette diversité et ce débat contradictoire donc la nga xam ne moom lañ doon muñal moo tax sànq ma ne la après Pape Ndiaye il faut pas s'étonner que ce soit un autre parce que tey jii li ñu bëgg a mettre en règle def mu nekk une règle mooy l'emprisonnement et non la liberté d'exercer tey jii le bon ñoom jàpp nañ ni que le journaliste qui fait son travail sa place c'est en prison loolu nag ñun ñoo ko war a bañ Issa c'est à nous de refuser ça c'est à nous de nous battre pour que les garanties constitutionnelles yi nga xam ne yoon moo ñu ko may ñu bàyyi ñu ko ñu eggali suñu liggéey quoi. ñu bàyyi ñu ko ñu àggalee sunu liggéey loolu di ay kàddu yoo xam ne Pape Sané moo ko yëkkati ñu daal di jël keneen ci bu mu jokkoo bi rek bu fekkente ne yemb na wala itam ñu xaarandi Mamadou Dieye nekkee ci réalisation bi ak Awa Diop Cissé ak Rahim Lo Pape Sané ñu ngi koy wax boobu ba léegi mu di ak jàpp goo xam ne moom la ñu jàpp kile di Pape Ndiaye sànq sax dégg nañu Moustapha Diop di directeur bu Walf TV ak Walf FM muy wax que ni lépp loo xam ne lu ñu mën rek dinañ ko def ba nga xam ne fa mu nekk dina fa génn delluwaat si ak njabootam bu fekkente ne am na ku nekk ci bu mu jokko bi Awa ñu jël ko wala itam ñu xaarandi leen ngir kàddu yi nga xam ne moom lañ ci rotal moom Papa Ndiaye moom la nga xam ne dañ ko daal di teg yoxo ni kii sàng Pape Sané ñu bàyyi la nga wéyal ndax nag ñi ngi woon ci ponk bu am solo muy fi nga xam ne fa la ñu jëm fi mu nekk nii 11 mois ak quelques jours moo ñu séparé ci présidentielle bi mais gis nañ ñu commencé di ko génne sànq yaa ngi koy wax que ni lépp li ko waral moo di wàllum 3e mandat. waaw mais Issa c'est d'ailleurs c'est un secret de polichinelle parce que dama yaakaar ni que tey bu doon fonctionnement normal de la démocratie mooy que président Macky Sall 2024 comme fégal na mu organiser élection dem ku war a gagner ku ñiy perte féliciter kii gagner bu doon il était dans cette logique là Issa c'est-à-dire cette pression là et cette tension là ba nga xam ne tey les délits d'expression tey dafa mel ni c'est les seuls délits qui existent au Sénégal xoolal ñaata nit nañ fi jàpp parce que nee nga lii wala nee nga lële. wax sa xalaat donc vraiment ça commence à faire mauvais et glissement bi waxoon naa ko ci déjà ci arrestation Pape balaa sax arrestation Pape Alé j'ai dit que lii ñu nekk nii di ko teg yenn opposants yi ñoom Déthié Fall ay député fekk leen seen buntu permanence arrêté leen Mame Diarra Fam fekk ko muy seeti le maire de Dakar ñu arrêté ko Ahmed Aïdara même également député maire de la ville de Guédiawaye ñu arrêté leen ci conditions circonstances yooyu da woon naa ni ci jamono yooyu bu ñu paree ci activistes yi ak ci journalistes yi nañuy dem fu mu ne nii nag yaakaar naa ni que pare nañu ci activistes yi parce que boo gisee keroog maa ngi dégg lim bi ci Guy Marius Sagna doon def wala sax yow yaa ko doon lim 113 wala 133 la woon après mu yokk 133 donc tey jii je crois que lim googu à mon avis ñoom war nañ ci doyal léegi nag mu dese leen les journalistes ak les acteurs dans la presse loolu daal te li koy indi yëpp liy jur loolu yëpp Issa du dara lu dul président bu geexal war a organiser élection dem yoonam ne moom du par la force dana bokk te ñeneen ñu duñu bokk voilà ce qui se passe dans ce pays voilà jàpp nañ nag di ko y a des journalistes yi nga xam ne ils ont la liberté de ton ils ont la liberté ils ont leur ligne ils ont leur façon de faire de façon de parler jàpp nañ ne que ñooñu c'est des obstacles justement à ce projet funeste moo tax duñ ci bàyyi kenn groupe yi tamit groupe bu ñu xalaat ni que ci projet yooyu wala ci logique boobu nga nekk ils feront tout pour te combattre
ils feront tout pour te combattre. Voilà. jërëjëf Pape Sané bu fekkente ne amul keneen ku nekk ci bu mu jokkoo bi rek mën nañ faa sax yamale jataay bi ñu di la jaajëfal bu baax a baax ci wuy si nga xam ne wuy si nga ñu ko ci li nga xam ne sax ñun ñëpp ñoo ko bokk mu yow tiisu dal ci suñ kaw di suñ naataango taskatu xibaar Pape Ndiaye nekkoon fii ci Walf TV ak Walf FM ñu daal di koy teg yoxo ni ki sànq ci suba ba mu demee wuy ji ci nag woote boo xam ne dañ ko woowoon ca sûreté urbaine ginnaaw ba nag ca lañ ko daal di yóbbu ci ab garde à vue moom Pape Ndiaye moomu la ñu di ko toppee wàllum diffusion de fausses nouvelles maanaam joxe ay xibaar yoo xam ne wérul mais aussi outrage à magistrat maanaam daal xotti war may àttekat ñuy jaajëfal bu baax a baax Awa Diop Cissé mi nekkoon ci sottandikaay gi di jaajëfal Mamadou Dieye mi nga xam ne itam moo nekk ci réalisation bi ak Rahim Lo bu fekkente ne rek am na daf mel ne am na ko yëglu itam ñu daal di koy jël laataa ñuy tàggatoo Pape Sané ndax am na koo xam ne Awa Diop Cissé ak Mamadou Dieye ñi ngi koy jël ngir rek ñu wax ak moom ci li nga xam ne moo di li nga xam ne rek moo di arrestation bu kookulee di Pape Ndiaye kon ñu xaarandi ñeneen ñoo xam ne itam dinañu intervenir ci mbir mi wala itam bu ko jaree rek ñu ñëwaat ngir daal di gën a leeralaat askan wi ndax ci kanam tuuti sax édition du soir itam xam naa ne dinañ ci àddu bu baax a baax waaye aussi ci émission penco ci kanam tuuti itam xëy na sunu naataango taskatu xibaar dinañ ci ñëwaat ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ñëpp ci la rajo Walfadjri ak ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre sur les différentes plateformes mu di Facebook ak YouTube cant ak ngërëm ñeel na leen jërë ngeen jëf